أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي bokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab wala nga ne grammaire arabe loolu nag day wone ne canal bi lu ko tax a jug mooy dañ fi faral di fi joxe ay leçon li jëm si nahwu ak i'rab loolu moo ko tax a jug kon bu fekkente ne nahwu ak i'rab yittal na la canal bi kon sa canal la kon ñu ngi leen ñaan nga dooleel canal bi noo koy doolelee mooy na nga abonné wu nga activer cloche notification bi te nga partager bu baax a baax vidéo yi te nga aimé bu baax a baax vidéo yi ñu fas yéene dellu si suñu bunt bi di al mustasna bi xala wa ada wa xaasha bu ngeen xoolee suñu leçon bi passé ñu ngi woon si xala wala ada wala xaasha bu ñëwee si forme affirmative mooy boo dëggalee wax ci wala nga ne al ijab kon bu su ñëwee si forme affirmative nga dëggal wax ji muy xala wala aada wala xaasha seen atte mooy ñaar la bu fekkente ne xala bi wala aada bi wala xaasha bi amul ma masdariya moom lañ fas yéene jàng tey foofu xala bi mun naa nekk fi'lul maadi wala aada bi nekk fi'lul maadi wala xaasha nekk fi'lul maadi wala nga def leen xarfu jarrin nga ne xalal wardi wala aada wardi wala xaasha wardi comme nuñ ko jàngalee si suñu leçon bi passé tey nag ñu fas yéene leen indil mooy xalaa bi wala aada wala xaasha ñoom ñett boo si dugalee ma masdariya boo si dugalee ma nga ne ma xalaa wala ma aada xanaa rek ma fàttali leen ma masdariya si ñaari kese lay dugg mooy xala ak aada ñoom ñooy am ma masdariya xaasha moom du ko am xaasha ma masdariya du si dugg du dagan mukk nga ne ma xaasha déedéet ma xaasha loolu du dagan loolu nekkul lu dagan kon ma si xala lay dugg wala mu dugg si aada nga ne ma xala wala nga ne ma aada waaye nag doo ko dugal ci xaasha moom du am ma léegi nag ma boobu di maawul masdariya boo ko dugalee ci xala wala aada moom la ñuy fas yéene jàng tey lan mooy àtteem xam nga boo xoolee leçon bu njëkk bi moom foofu bu la neexee nga def xala bi wala aada wala xaasha mu nekk fi'lul maadi bu la neexee tamit nga def ko xarfu jarrin waaye nag ma masdariya bu si duggee nag mooy lu ñu fas yéene jàng tey nga ne ma xala wala ma aada foofu day nekk fi'lul maadi kese foofu fi'lul maadi kese mooy dagan nga daal di koy def xala bi mu nekk fi'lul maadi wala aada nekk fi'lul maadi nga ne ma xala warda ma xala xurfata kon ma masdariya bu duggee si xala wala aada foofu xala bi ak aada bi fi'lul maadi kese la ñuy nekk du dagan ñu nekk xarfu jarrin kon fi'lul maadi kese la ñuy mujjee nekk du dagan ñu nekk fi xarfu jarrin léegi mu indi si ay misaal mu ne qadaftul azhaara ma xala warda qadaftul azhaara ma xala warda boo koy firi mooy qataftu mooy dagg naa qataftu mooy dagg naa faq naa al azhaara mooy fleur yi dagg naa fleur yi maa xala ba mu des gis nga maa xala ba mu des al warda benn fleur maa xala ba mu des al warda benn fleur boo xoolee fii maa dugg na si xalaa bi nga ne maa xala te boo xoolee misaal yu njëkk yi da doon wax xalaa rek la doon wax gis nga xalaa warda fii dane qataftul azhara gis nga xalaa warda gis nga fii amul ma
kon bu amul maa bu la neexee nga ne xalal warda xalaa bi nekk fi'lul maadi aw wala nga ne xalal wardi xalaa bi nekk xarfu jarrin mais nag boo si dugalee maa comme misaal bi foofu xalaa bi fi'lul maadi kese lay dagan lay nekk fi'lul maadi kese lay nekk du nekk xarfu jarrin kon da nga naan maa xalal warda léegi i'raab bi qataftu fi lok fa'il la qatafa mooy fi'lul maadi mabni ala al-fathi muqaddaratun ala akhirihi منع من ظهورها استغلال محل بسكون عارض كراهة توالي 4 متحركات فيما هو ككلمة واحدة وبرنغني والتاء ضمير فاعل مبني على الدم في محل رفع boo mokkalee ni i'raab bi nag bu fekkente ne nag dangaa yàqamti bu la neexee nga ne qadaftu fi lok fa'il la léegi al azhar moom moo nekk maf'ulun bihi mansubun léegi maa xalal warda maa danga naan maa masdariya la maa bi masdariya la tudd xalaa mu nekk fi'il maadi mabni ala al-fathi wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu huwa al warda gis nga al warda danga koy nasb bin nasbi day nekk maf'ulun bihi mansubun kon maa masdariya bu duggee ci xalaa wala aada foofu xalaa bi ak aada bi day nekk fi'il maadi waaw fi'il maadi rek lay nekk kon danga naan xalal warda wala aada warda waaw maa xalal warda wala maa aada al warda nee nañ ne maa moom du dugg ci xaasha moom maa du ci dugg kon ci ñaari rek lay dugg mooy xala ak aada nga ne maa xala wala nga ne maa aada kon xataftu fi lok fa'il al azhar maf'ulun bihi maa masdariya xala fi'lul maadi mabni ala al fathi léegi bu ñu waxee ana fa'il bi nga ne wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu huwa al warda mu nekk maf'ulun bihi mansubun ñaareelu misaal bi tamit noonu la mu ne daxaltul ghurafal bayti maa xala ghurfatal nawmi daxaltul ghurafal bayti maa xala ghurfatan nawmi daxaltu mooy dugg naa ghurafal bayti mooy néegu kër gi maa xalaa ba mu des ghurfatan nawmi ba mu des néegu nelawkaay bi mooy chambre à coucher bi loolu la ñuy wax ghurfatan nawmi fii tamit i'raab bi benn la gis nga fii dane maa xalaa gis nga maa xalaa ghurfata boo xoolee fii misaal bu njëkk bi fii dane daxaltul ghurafal bayti gis nga xalaa amul maa kon bu amul maa bu la neexee nga ne xalaa ghurfata nawmi wala nga ne xalaa ghurfati nawmi xalaa ghurfata foofu xalaa bi lay nekk fi'lul maadi fa'il bi mu ngi ci biir huwa la ghurfata moom mooy nekk maf'ulun bihi wala nga ne ghurfati bi jarri nga ne ghurfati nawmi xalaa bi kon day nekk xarfu jarrin al ghurfati mu nekk jaar majrurun kon bu fekkente ne maa dugg ci ñaari moo ci dagan bu la neex nga def ko fi'lul maadi wala nga def ko xarfu jarrin moom ak aada bi ak xaasha bi yëpp ñoom ñoo ci yem mais nag boo ci dugalee maa nag nga ne maa xalaa kon da nga naan maa xalaa ghurfatan nawmi option bi kese moo ci dagan mooy day nekk fi'lul maadi mu am maf'ulun bii rek moo ci dagan kon du dagan nga def ko xarfu jarrin wala nga ne maa aada ghurfatan nawmi waaw maa ci ñaari lay dugg mooy xala ak aada kon da nga ne daxaltu fi lok fa'il la ghurafa moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun boo pare nga ne ghurafa mudaaf al bayti mudaafun ilayhi ghurafa mudaaf al bayti mudaafun ilayhi maa danga naan maa masdariya maa bi masdariya la tudd maa masdariya xalaa fi'lul maadi mabni ala al fathi wa fa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu huwa ghurfata moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun boo pare nga ne ghurfata mudaaf an nawmi mudaafun ilayhi misaal bi tamit noonu la fii mu ne zurtul masajida al madinati ma xala wahidan zurtu masajida al madinati ma xala wahidan boo koy firi mooy zurtu mooy ziyaare naa mooy seet naa masajida al madinati mooy masajida mooy jàkkaay madinati dëkk bi maa xala ba mu des wahidan benn jàkk gis nga maa xala boo xoolee fi dane zurtul masajid al madinati gis nga xalaa wahidan gis nga fii amul maa mais fii am na maa kon maa bi masdariya lañ koy tuddee kon maa bu si duggee
kon xalaa bi day nekk fi'lul maadi luy ñëw si ginnaaw xalaa bi danga koy nasb nga ne waahidan gis nga moo tax mu ne maa xalaa waahidan wala bu nekkoon ada tamit danga naan maa ada waahidan maa ada waahidan gis nga xalaa ak ada maa ada waahidan kon zurtu fiil ak fa'il la moom ak xadaftu ak daxaltu ak zurtu ñoom ñëpp benn ñoo yam i'raab kon zurtu fiil ak fa'il comme du ma ko waxee masajida mu nekk maf'ulun bihi mansubun masajida mudaaf almadinati mudaafun ilayhi léegi maa xalaa waahidan maa masdariya la tudd maa masdariya xalaa fi'lul maadi mabni ala alfathi wa faa'il damirun mustatirun jawaazan taqdiruhu huwa waahidan mu nekk maf'ulun bihi mansubun boo nee tamit maa ada danga naan maa ada waahidan ñoo yam atte maa ada waahidan maa masdariya ada fi'lul maadi mabni ala alfathi faa'il bi mu ngi si biir huwa la waahidan mu nekk maf'ulun bihi mais haasha moom doone maa haasha moom du am maa masdariya du dugg ci haasha kon maa masdariya si xalaa lay dugg ak aada beneen misaal bi tamit noonu la fii mu ne zabaha jazzaarul ghanama maa xalaa shaatan zabaha jazzaarul ghanama maa xalaa shaatan zabaha mooy rendina jazzaaru boucher bi rendina al ghanama mooy jur gi rendina jur gi maa xalaa shaatan ba mu des benn jur gis nga maa xalaa shaatan ba mu des benn jur gis nga maa dugg na fi maa masdariya boo xoolee fii dane zabahal jazzaarul ghanama gis nga xalaa shaatan amul maa kon bu amul maa bu la neexee xalaa bi mu nekk fi'lul maadi bu la neexee nga def ko xarfu jarrin boo ko defee fi'lul maadi kon tur buy ñëw si ginnaawam day nekk nasb nga ne ko xalaa shaatan nga ne xalaa shaatan boo ko defee xarfu jarrin da nga naan xalaa shaatin voilà comme nuñ ko jàngalee ko si ginnaaw i'raab bi tamit benn la zabaha da nga naan fi'lul maadi mabni ala al-fathi jazzaaru moom mooy nekk faa'il marfuun al-ghanama moom mooy nekk maf'ulun bihi mansuubun léegi maa xalaa shaatan maa masdariya la tudd xalaa mu nekk fi'lul maadi mabni ala al-fathi wa faa'il damirun mustatirun jawaazan taqdiruhu huwa shaatan mu nekk maf'ulun bihi mansuubun boo nee aada tamit noonu la danga naan maa aada shaatan maa bi ba léegi masdariya la aada mu nekk fi'lul maadi mabni ala al-fathi faa'il baa ngi si biir huwa la shaatan mu nekk maf'ulun bihi mansuubun kon lii mooy atteb ñett yi di xalaa aada ak haasha waaw xalaa aada ak haasha bu fekkente ne maa masdariya dugg si ñoom mun nañoo nekk fi'lul maadi wala ñu nekk xarfu jarrin comme leçon bu njëkk ba léegi nag maa masdariya bu si duggee te maa masdariya nag si ñaari kese lay dugg mooy si xalaa ak aada nga ne maa xalaa wala nga ne maa aada kon bu duggee si ñaar yooyu kon xalaa bi wala aada bi maf'ulu rek lay nekk du dagan nga def ko xarfu jarrin kon lii la ñu indiloon tey ñu ngi leen di ziyaar bu baax a baax di leen ziyaar bu baax a baax kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bu ñu ñëwaate incha allah rabbi ñu ñëw si buntu xaal wala tamyiz wala tamyiz incha allah rabbi kon bu ñu ñëwaate ñu ñëwal leen si alxaal incha allah rabbi kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu